ورحمه الله منك انترنت و تكليبا تي في ماغ لي نوي ييب دي لين جير دي غرام نيب دي نيو ساماي مبوك ساماي خريط ساماي كليانت دي لين واخ نك سوبنا بي اي سكوتير مو نيوات دي واديال كوريتي بي تابسكي بي دي نيو تاميت اوسي خمغا يين ساماي كليان لي نين ما بغ فما نيك نين فيك ما فا ماغي وون ماسي ما مبي نيا نين فيك ما فا ليغي نك ligi na maximum may ñam maangi cambrin do en face wasul baboy ci korité bi maangi ci wacc ay taybas ay robu xalé robu mak grand bu ay costume africain bo ñewé ci les couture mu dolo lako sa barak ju bax joju moy défar ay costume africain yu bax ay drap 3 pièces day ñewal xalé day ñewal mak man sama client man metti wuma ay bir parce que dëkk bi ni mu ñewé rek non lay démé ak ñom même bu dëkk bi neexay tamit duma metil affaire parce que ñaw jigen ñi fo len pek du ñaw ben du ñaw ñaar ngay gis ko ci ñaw bu 3 et 4 5 motax prix abordable dal bu ngeen ñewé pour sama client yi nga xamant dañuy bëgg di ay hôtesse ak yoyu nonu xam nga dañuy ragal ñu indi la ñaw indi la hôtesse que ne day xat do ko mëna ñaw wala na mais ma sha Allah su ngeen ñewé employé ñi ngi fi ñepp ngi fi lo ngeen indi rek ci ñew dinañ ko ñewal insha Allah ta du am ben tardement ah équipe Aïcha Couture sopna bi Aïcha Couture ak équipe Les Couture ñoo ngi fi manam xalé yu xarañ ku ci melni papa Diaw ku ci melni Baye Diop ku ci melni Aram Lay sama dom joju ku ci melni Ahmed xam nga su ngeen ñewé manam seen ñew du taxawal xalé yi manam nañ fu la ci li ñi def bëgg nañ li ñi def ta xam nga fonk nañ sopna bi ay sukutir ak los kutir ta xalé yu am rek ci ñu lay donc ñom sax ñoo ñi gëna bëgg manam ñaw yi gën ñoo bëgg client yi fu seen ñaw baña tardé xam nga ñin su ngeen ñëwé rek du ngeen am ben problème inshallah tabaski bi ak torté bi day sajj dañ koy dëgg bombu moko su ngeen ñëwé fekk ñaw yi xat ak yoyu nonu man ngeen fi am ay prêt à porter ay ñëw xalé ñëw ma tout ça ci ay prêt yu am aussi waaw parce que prêt à porter yi moy gëna sax moy cher que nga indi ñaw ak yoyu nonu ta da ngay ñewal tissu yu bax tissu abordable ay filafil ay filafil anglais tout ça ñi am nañ fi tamit bu nekké né prêt à porter bi amna ay 3 pièces tra sopp na bi ay sécurité mu ngi fi à tout moment ak le scooter sama rak bi yu bax di su ngeen ñewé di ngeen am ay tayba ci tok ay costume africain ay 3 pièces ay robe taille mam ay grand bu ay bëri dër yu toog am na fi avec sa Kliba TV dara du yoom madame Ndiaye waa numéro téléphone bi nak 77 604 52 47 bu nekkee ne da ngay woote jotoo Aïcha mën nga jot la si 78 514 51 55 ñooy cambrin de en face Sassou Baboy si kaw tali bi neex na donc maa ngi leen di jaajëfal di contente si yéen sama client amaloon di yéen